أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما lii ab taalif la bu ñu indi ñu def ko nag ngir di ci tagg Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak di nettali leen ci ay jalooreem ak may yi ko sunu borom defal mi ngi tudd nag nee leen ko Mbàkke yow la bismillah doo kenn du yow ku lay kennal jiitu kemam doo ñoom te dun yow bu doon ñooma tey ñu ni cam doo maas doo mappandoo ko mus la xam ni yaa fi gën wurus nga doo xànjar doo yàqute yaa dàqalem doo moroomu gaaya way tey jiit yaay ki fi gën gaynde nga doo xaru yar koo yar morom mu ñoñam doo yàq doo yoxi doo sikki sakk ci mbir doo ñàkk bay ñënki li nuy wutit yaay ki ko xam yaay ki tax ñu sax ci diine Mustafa mi fi gën yaa taxit ñu di jullit yu am diine làq nga yaa dis gor di góor yàlla Mbàkke balla maa la naw yaa di xutbu di xawsu billaahi xaw ma sa kem yaa di sëriñ bu mag baax yaatu yiw manu gan yaa di jàmbaar ci kaw naaru góor yaa fus du la jam yaa taaru yaa tekki yaa jekk te yaa jara xam yaa tedd yaa sell yaa muñ balla xaysa yaa bari jom yaa jub yaa jak yaa set Mbàkke balla yaa rëy jëf yaa maandu yaa man di ci leeru ko yonent ba nu gëm yaa tabe yaa teey te maggi jikko yaa rëy mbir yaa mat ba motti yaa tee ñu lab ci géeju ngëlam yow la yàlla jox kun def la kenn ngay xaritam barkeel salam meñ baloo ko ñaanit mu dal di xam xalifatullahi fil ardi wa mahmalana yaa doon Mustafa mbër ma yàlla teg ca kanam yaa doon siddiq wal faaruqi sayyidina yaa doon Usmaan ak Xaliyu ci bépp anam te yaa doon dit ashaabu rasuli kullihimo te yaa doon dit mbooleem gaañu baax ña yàlla gërëm raxas nga xol yi segg xel yi soppi doxalin gindi ñi réeroon teg leen fawwu ca yonoonu gëm yaa di guy ci biir penc say banqaas doy nañu ker yaa nu yor yaa nu yiir yaa nu yar te yow la nu xam mat nga ñu ndey mat ñu bàyyi mat ñëpp sëriñ ci bu wér mat nga njiit mat wéttal man gannaaw man sa kanam jaajëf tee su ko wax ku jëful Mbàkke jërëjëf jaaraama jokko njal merci beaucoup yaara yi ndam jaajëf tee su ko wax ku jëful Mbàkke jërëjëf jaaraama jokko njal merci beaucoup yaara yi ndam subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin addi Sëriñ Tuubaa